kay yu bari xëyandoo njiitu réew mi Macky Sall Walf Quotidien taxaw ci njiitu réew mi ba léegi waxagul waaw waxagul déet ci troisième mandat mu nagu ca lëtt askan wi wala boog mu firi leen yéene cabinet nam cay doxale ci jamono ji ndax du mujjee doon loraange ci moom bu ñu sukkandikoo ci Jean-Charles Biagui jàngalekat la ca UCAD jàpp ne lu wér te wóor mooy gaaw ko wax wala boog yeex ko xamal askan wi ndax dina bokk ci élection présidentielle yu 2024 njiitu réew Macky Sall ak nam cay taxawee loole mun naa gàkkal deram ci àddina wërngal këpp bokk na ci mun naa xajamal démocratie bu Sénégal Walf Quotidien xëy duñu ko leeralal le vrai journal ne leer na nañu lu ko dalee octobre 2022 ba février 2024 lépp lu jëm ci Sénégal politique donc nga fi dégg guddeeg bëccëg daanaka tey nañu askan wi ci otage ñoom woy politique yi tàmbale nañoo dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle 2024 jotagul moo xam ñi féete ci nguur geeg ku jeeg politique bi kenn ku ne ci ñoom la soxal mooy dégg monsieur le président waaye nag du soxlay askan wi yéene kabi di le vrai journal xëy di ñu ko leeralal réew mi quotidien ak fu réewum Sénégal toll fukki weer ak juróom benn ñoo des ci élection présidentielle yi ñuy waajal 2024 waaye nag nees mun a def ngir mun a indi jàmm ci géew politique bi ndax langue politique bi jax na ci jamono ji lu koy giifal lu war a jàmp la ci waxtu wi le ñëpp a ko soxla mu ngi ci réew mi quotidien le mandat ne ndaw Kogère fippu nañu bokk na ci ndaw APR yi ñoom yekk nañ lu mel ni xeme Ousmane Sonko ci nemmeeku tur ga mu amal bokk nañu ne taxaw nañu tembe ngir jëmmal APR rawatina seen njiitu réew mi Macky Sall yéen kabi di l'évidence ne moom Macky Sall moom njiitu réew mi jël na dogal démb ci ndajeb conseil des ministres daal dina tab Mamour Diallo jëlee na fa Ababacar Mbaye ca ONAS Mamour Diallo moo ko fa wuutu yéen cabinet tabat na tamit ki nga xam ne mooy Matar Ba ma ñu dénkoon wàllu sport ci jamono Matar Ba mooy chef de cabinet bu njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ci yéen kabi di l'évidence ci xëtam bu njëkk Vox Populi ne mel ni kuy gaarwaale ministre yi nga xamante ne ñoom la jot a folli yàggut moom njiitu réew Macky Sall wax na ak ñoom xamal leen ne kenn mënut a sax ci ndombol tànk ministre yàgg day jeex njiitu réew Macky Sall ne ministre buñ la ko joxee takkal la googu le ndombol tànk mission lañ la sas mission boobee bu jeexee mun lañ la fa jëlee yóbbu fa keneen nga jublu ci leneen yéen kaabi di Vox Populi ne njiitu réew Macky Sall wax na ak ñamu jotoon a fal ci ay ministre ci jamono Le Soleil ne ci googu le ndajeb conseil des ministres nguur gi jël na dogal fas yéene suqali yile gox Pointe Sarène Mbodiène Joal Île du Saloum ak Basse Casamance jëm ci wàllu tourisme ak gën a ñongal crédit hôtelier mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil yéen kaabi di Tribune ne waxtaane nañu lu bëree bëri njiitu réew ma woon maître Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf yéen kaabi ne ana lu ñu waxtaane ñoom ñaar waxtaan googee nag lu bëri tukkee na ca bokk na ci ñoom ñaar ndax saay su ne ña ngay déggantem déet yéen kaabi ne seen waxtaan ana lu mu munu jur ci géew politique u Sénégal moom Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf gannaaw seen diisoo yéene kaabi di Tribune ne njiitu réew Macky Sall ma nga tàmbale wét ca APR ndax gaa yaa ngi koy woon ginnaaw Mimi Touré daanaka woon na ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi ci tànk génn fa waa Macky 2012 gisatuñ ci seen bopp yéene kaabi di Direct News ne lu waaju ci gouvernement gi ñu fi taxawal sax ba léegi defagul benn jéego guyum wan a jur yokkute ndax école yaa ngi nii ba léegi ndox maa leen nangu lu toll ci ñaari téeméeri école ak juróom-ñetti fukk élève munagu fa dugg bokk na ci tamit ministre yu bari munagu ñëw dugg seen bureau tolluwaay réew meek njëgu dundu gi ba léegi saafara ma gucca yéen kaabi di Direct News xëy duñu ko dégtal yéen kaabi di Sud Quotidien xëy na wutali au tableau te gisul élève ndax tableau yoo xamante ne daanaka jot ko doon na lu jafe lool ndox maa leen nangu école yu bari ñu ngi ci biir ndox yi ci biir ndox mi école yu bari tamit amatuñu gaanuwaay maanaam toilette ñàkkum jumtukaay moo feeñ ci njàng meek njàngale mi abri provisoire école yoo xamante ne sàkket la ak mbaar loolee jot nañ ko nemmeeku ci gox yu bari fu demee ni Saint-Louis Kaolack Sédhiou Rufisque Mbour Ziguinchor ak Ndakaaru yéene kabi di Libération xëy duñu dégtal njuuj njaaj ci wàllum visa ñeel France yéene cabinet mafia ga ca amoon am na ñuñ ca jot a teg loxo yéene cabinet te moo ne de Moïse Sarr jotoon na ci bind bataaxal ci weeru août gi ñu weesu waaye nag dig jot na ci amal gëstu ba teg loxo Samba Ousmane Diaw ak kenn ci ñam ca doon liggéeyal yéene kabi xëy duñu ko leeralal Nice Bassirou Soumaré nan la ca daano ci yooyu leen njuuj njaaj ci wàllum visa yéene kabi di bés bi le jour ne mu ngi ci bés yu tar moom Kabiru Mbodj njiital wari yéene kabi ne ñeenti jigéen ñoo ko tuumal ne def leen a siif moom PDG bu wari weddi tuuma yi ni mel waaye nag terewul mu ngi contrôle sous contrôle judiciaire Kabiru Mbodj ñe jigéen ñooñe ñu koy tuumal ne def leen a sàkku ci
lu dul seen coobare lañ ca jublu mooy jël xaalis ci moom bu ñu sukkandikoo ci bés bi le jour yéen bi di stade ne Sénégal ci jamono ji mu ngi dund ay bés yu am solo ci wàllu football rawatina atum 2022 gide am nañ ci ay raaya lu bëree bëri ay médailles yu bëree bëri ci wàllu football ndax Sénégal yàggut doomam Sadio Mané mooy ñaareelu football kat bi gën a xarañ ci àddina gi Sénégal gile ci atum 2022 bide la Sénégal doog di jël Coupe d'Afrique des Nations ca Cameroun bokk na ci atum 2022 bide kenn duñu ko nettali Sénégal fas yéene tegaat tànkam ci mondial bile yoon ña ngay akki ji ca Qatar 2022 yéen kabiri stade ne at yi bari nañ lool te wute waaye